salaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu fay jële di ñu yóbbu ci hôpital yi di ñu faj te yàlla rekk tax ma ni waa ànd taxawu ñu wéré di am ngeen ngërmande yàlla ma ni tawat bii ñu yàlla teg moo tax ku ñu romb seexluñu. alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki àdduna mbokki association ànd taxawu ñu wér di te yàlla rek tax Baye Pape Niang dellu siwaat ci seen numéro 3 ci dalal gi nga xamante ni daañu tànn kenn ci membre association ànd taxawu ñu wér di dalal ko ci plateau yu am solo yi nga xamante ni daañ koy faral di amal ngir xam dëgg-dëgg ñi nga xamante ni ñooy membre yi nekk ci liggéey bi rawatina membre yi nga xamante ni ñooy wàcc sur le terrain di bàyyi seen njaboot di bàyyi seen liggéey di bàyyi seen lépp ñëw taxawu ñi nga xamante ni ñoo di way tawatu wéré di xel yi ñu daal di dalal tey ki nga xamante ni moo di Baye Sidy Ndiaye numéro 2 lu baree bari képp ko xool vidéo ànd taxawu ñu wéré di daal di koy seen ci wanag wi muy sang malade mental yi ànd ak maanute gu mat sëkk moom Baye Sidy Ndiaye numéro 2 tey daañu waxtaan ak moom lu baree bari Baye Sidy Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw Baye Pape ñu ngi lay fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu waa diaspora bi yëpp képp ku nekk ci association ànd taxawu ñu wéré di rek Baye Sidy Ndiaye numéro 2 mi ngi lay bëggee di la ziar di la jox sa wàccuwaay namm naa leen nag gëj ngeen maa gis waaye lu ngeen ma namm naa leen lu ko raw jaajëf Baye Pape. jaajëf Baye Sidy Ndiaye numéro 2 dégg ngeen ko nee na lu ngeen ma namm rek namm naa leen lu ko raw noonee mu ko waxee moo di dëgg gëj nañ koo gis sur le terrain amaana loolu dina ci indi ay leeral moom Baye Sidy Ndiaye numéro 2. Baye Sidy Ndiaye fii nga xamante ni fi lañ la fekk mu mel ni sa barabu yëngukaay la fi nga xamante ni fi ngay liggéeyalee sa njaboot lu ñu suturloo Baye Sidy Ndiaye fii ñu nekk mooy fan ak li nga fiy liggéey mooy lan ak nan nga def ba fii tey taxaw tey ba ñu mën fee toog ba mën a waxtaan ak yow. Baye Pape waaw fii ngeen ma fekk tey moom mooy diwaanu Lac Rose côté ñàgg pël bi fii la sama palaasu liggéeyukaay ne gis nga ko tool yaa ngi nii man ñaari métier laa yor bi si njëkk entrepreneur maçon la mais bay laa gën a préféré mooy sama liggéey parce que xawma lu tax yàlla def ko daal bay moo nekk si sama xol. waaw moo tax ma ñëw toog fii rek si diwaan bi heure bu saison bi commencé lu tollook ay 2 mois ba 3-4 mois lépp si saison bi la si laay nekk du ma am jot yow xam nga si lu bëri parce que doo barab bi doo fi gan barab bi miin na la bu baax a baax waaw toog fi nag yàlla di ma jox sutura bi nga xam ne si laay tedde di si dimbali sama njaboot ak képp koo xam ne rek yàlla jaare na sa wërsëg si man loolu daal laa tooge fii Baye Pape. jaajëf Baye Sidy loolu laa toogee fii nga xamante ni fi lay suturloo moom Baye Sidy bëgg nañoo xam tool bii nga xamante ni fi lañ la fekk ana lan nga fiy bay li nga fiy bay tàmbali gi ban jaar-jaar nga ciy am ba mu mën a doon dara ba nga mën koo teg ci marché bi Baye Sidy. Baye Pape li ñuy bay fii bëri na waaw lépp loo xam ne wàllu lujum la maraîchage di ko bay si saison bi jamonoy sedd dañ ko fiy bay gis nga lii ñu jàkkaar lool nii basante la. waaw démb rek lañ ko mujj a récolter chaque semaine dañ koy récolter gis nga fi ñu jaar dugg si biir ñu bëri foog nañ ne gerte nawet dong lañ ko mën a bay waaw ñun dañuy bay gerte si noor bi ba mu ñor ñu récupérer ko dem teg ko si marché bi jaay ko te boo xool avantage su gerte sax noor la gën a baaxe waaw dañuy bay ay supame ay carotte ay tomate salade oignon vert yëpp dañ koy bay fii. waaw dem nañ ba diwaan bii ñu toog sax fraise dañ ko fiy bay waaw am na sama tool copain bu nekk fii sama ginnaaw moom bay fraise lay commencé ren commencé woon naa ko sax mais yàlla sottalu ko mu am ay gàllankoor yoo xam ne tegu na ci ba dama ko mujj puus ba déwén incha allah jaajëf yooyu daal lañ fiy yëngoo di ko. Baye Sidy Ndiaye yooyu daal lañ fiy yëngoo kon képp ki nga xamante ni yaa ngi suivre jamono bii association ànd taxawu ñu wéradi fii ci diwaanu ñàgg Lac Rose Baye Sidy di suturloo ci bërëbam ñu ñëw fekk ko fi
Baye Sidi Ndiaye laaj bi nga xamante ni moom lañ la bëgg a laaj mooy ana nan nga def ba bokk ci association And Taxawu ñu wéradi Baye Sidi. loolu moom dama koy wax di ko waxaat association bi ginnaaw yàlla rek képp ku si dugg na la ko sante gërëme la ko parce que si yow la ko yàlla wàcce damay wax ni toujours nettali sa mbaaxuwaay du wàññi si sa mbaax dara te dañoo àndoon lu jiitu association And Taxawu ñu wéradi ànd ci yàlla di liggéeyal yàlla ba yàlla wàccewaat jawaab bi si sa kaw nga woote ko si jour bi ma déggee nga dugal ko si place boobu ñu ànde woon di fa liggéeyal yàlla si laa la woo ne la bind ma bokk naa si loolu ngay woote di loo xam ne bi ma siy dugg doonul loo xam ne lu may tricher la loo xam ne dama si amoon fierté parce que bi ma dégloo sa woote gis vidéo yi nga dugal dafa mel ni ñii ngay publicité di leen wane li leen dal man la dal waaw dafa mel ni man la dal ma am si yërmande bu mat sëkk ak ambition boo xam ni li ma la waxoon rek gaawuma dugg si mbir waaye mbir mu ma dugg it la ma say jëlee dina doon lu rëy daal waaw fas yéene wu ma dellu si ginnaaw damay fas yéene nekk si rek dem ba yàlla jeexal sama dund wala ma dem ba am ñu ma si mën a wuutu rek ma ànd seeg ñoom di leen si gunge. Baye Sidi Ndiaye numéro 2 émission baa ngi am solo gaa yaa ngi jamono bii di ko seetaan yéen a ngi suivre direct bi fii ci diwaanu ñàgg di wax ni ki ñu dalal mooy Baye Sidi Ndiaye numéro 2. li indi Baye Sidi Ndiaye numéro 2 bi nag xam naa ni du turu papaam bi nga xamante ni papaam moo ko tuddee waaye bëgg nañoo xam Baye Sidi Ndiaye lan moo indi numéro 2. waaw ñoo ngi jégalu foofu pour mu leer foog day demee sa départ ba. bokkoon nañ benn groupe bu ñuy wax Daara Tawhid Kennal Yàlla Baye Sidi Ndiaye numéro 1 nekk fa man ma nekk fa mais boobu daaw ñu woowee Baye Sidi Ndiaye numéro 2 Baye Sidi Ndiaye numéro 2 bi daanaka yow sax yaa ma ko tudde parce que bi ñu ñëwee si association And Taxawu ñu wéradi bu ma dugalee vocal Baye Sidi dugal vocal boo ñëwee yow Sidi Ndiaye rek ngay wax ba si yàgg ma ne la Baye Pape xanaa dafa am beneen Sidi Ndiaye nga ne ma waaw am na beneen Sidi Ndiaye bi nekkoon Tawhid Kennal Yàlla yéen a fi bokk ne kon moom mooy numéro 1 yow yaay numéro 2 kon tour boobu yaa ñu ko tudde jaajëf baay. mu wax lu am solo man sax fàttali na ma ko ndax fàtte woon naa ko ndax day xaw a nag bëgg a yàgg ndax And Taxawu ñu wéradi mi ngi bëgg a def ab diir Baye Sidi ndax da ngaa mës a am mbokk mu am feebaru xel nan nga daan gisee ñi am feebaru xel nekk ci mbedd mi ndax daan nga leen bàyyi xel ndax amoon nga ci ñoom yërmande ndax da nga ko jàppee woon ni ko ñëpp jàppee woon dof daal dof la bu la xësee daal rek yoonu kenn nekkatu ci dañ lay romb comme mbalit ci mbedd. man sama rakk bi topp si man malade mental la dara jotu ko woon demoon na ba commencé football cadet yàlla defoon mu mën a football bu ñu xëyee ñoo doon ànd di liggéey man maa ko yar si sama loxo mais dafa xëy rek. affaire feebaru wéré di xel dal ko fi mu toll sax mi ngi faas fi sama rakk bu jigéen di sëy fële côté Tilmaxa Mbaakol mi ngi foofu la nekk ak sama rakk bu jigéen waaye moom li ko dal problème mu wàllu rab la rab boo xam ne day topp seen famille waaw yaay la ñu bokk mais bokkuñu baay moom moo topp ci man nag maa nàmp jox ko mu nàmp mais ba fii may wax ak yow mi ngi ak feebaru wéré di xel mais moom wéré di xelam rab la parce que bi affaire bi papaam la jàppoon mais bi papaam dëddoo làqu si la affaire bi wàcc si moom mais xale bu góor bu rafet la woon bu mënoon a football boo xam ni déggaloon na ma foo ma gis mi ngi sama ginnaaw mais tey gis nga ko loolu yàlla mujj wàcc ci moom te mu doon dogal boo xam ni dañ koy nangu parce que jaam ak bëgg-bëggam yàlla ak li ko neex te yàlla li ko neex rek saa su nekk loolu mooy am kon loolu nga xam ne dal na ko def nañ si suñu kéemtalaay kàttan nit luñ si xam def nañ ko si mais xam nañ ne daal lii nattu bu ko yàlla teg la dañ koy bàyyeeg suñu borom rek ba keroog yàlla di ci def li gën wala mu teggilaat ko waaw loolu daal li ma gën a poussé si may toppatoo malade mental si la bokk waaw sama rakk boobu nga xam ni malade mental la topp si man foo ma masaane gis guddeeg bëccëg gis ko sama wet Bas Ndaw la tudd ba tey jii mi ngi si feebar boobu doon na loo xam ne it metti na ma bu ma toogee xalaat ko koo xam ne tey man bu ma demoon ba mënatuma moo war a topp si doon sama relève jël samay mbir yor ko kon tey kooku bu demee ba mënatul man ana bu ma mënatul it kon kan mooy jël relève boobu
kon foo jaar loolu daf lay marqué waaw tax na it ma gën a yërëm képp koo xam ne malade mental nga tey bu ma yoroon ay milliards wala ma yor alal judul jeex dinaa ko financer si malade mental yi ba mu jeex te yow loolu bu ma la ko waxee war nga ko gëm ndax jëf naa ko nga gis dox naa si ay tànk yu bëri nga gis loolu daal lañ si mën a waxagul. gi ngeen ko moom bokk na ci ñi nga xamante ni am nañu mbokk bu am tawatu wéré di xel waaye dañ leen di jaajëfal ñoom ndax bokk nañ ci famille yi nga xamante ni bi leen yàlla tegee nattu ñu am ku am feebaru xel dañ koo téye ci seen biir nangul ko dogalub yàlla bi nag di ko toppatoo téye ko ci seen biir ba nekkul ci mbedd mi kon ñoom Baye Sidi yàlla na ñu leen yàlla fayal ndax loolu képp koo xamante ni defal nga ko malade mental rek dafa mel ni association an taxawu ñu wéri di nga ko defal ndax wàccel nga ñu ab liggéey bu rëy dem di wëri malade mental yi fu ñu mënti nekk di leen jàpp di leen summil yëre di leen sang say mbokk boobu noonu bokku ci kon Baye Sidi daal gàcce ngalaama yéen gàcce ngalaama seen famille yàlla na leen yàlla fay te ki nga xamante ni moo am feebaru xel bi yàlla na ko sunu borom wéral delloo ko ak sagoom ba mu toppaat ci sa ginnaaw ni nga xamante ni noonu la toppee woon ci sa ginnaaw Baye Sidi Ndiaye association an taxawu ñu wéradi ngeen def première descente bi nga xamante ni yéen a ngi ko defoon fële ca police Thiaroye le 2 septembre 2018 Baye Sidi ndax bi nga ñëwee yow da ngaa amoon formation di sang malade mental yi wala yow daal da ngaa ñëw rek ànd ak gars yi daal mel ni yàlla moo ko wàcce ci yow Baye Sidi bëgg nañ nga wax ñu loolu nan la demee woon. defe naa loolu am na émission bu ñu fi passé woon leera loolu naan la ko si yërmande boobu. avant may ñëw si malade mental yi yàlla def na ko ci man parce que man nee naa la samay rakk yi topp ci man yëpp góor moo topp si man ñi si des ñaar ñu jigéen lañ sama yaay loolu la ko yàlla mayoon si njaboot te kenn ku nekk boobu sama yaay commerçant la amul jot day xëy di dem di jaay ak a ñëw sama rakk yëpp man maa leen boot si sama digg ginnaaw ba ñu fer maa leen doon sang maa doon bàcc seeni laytaay maa doon rootal sama yaay maa doon togg añu suñu kër waaw loolu man def naa ko ba tàyyi moo tax gisatuma àdduna lenn loo xam ne man rëy na tax na maa rëy wala dina ma diis ba duma ko mën a def waaw et puis bi ñu ñëwee si descente boobu malade bi ñu njëkk a jàpp comme que gars yi mbir mi lu bees la xamaguñ ci lu bëri biñ wotee malade bi ba pare dafa am benn geste bu ma xool bi reculer parce que lan moo leen reculer loo wóoluwuñu nekk ak malade mental bi xamuñu ko benn masuñu koo def kon ban système lañ war a def ba sang ko foofu la mel ni nag yàlla daf maa roof siru rek na ma jógal waaw si laa jóge rek këf malade mental bi dugg ak moom si douche bi defe naa si laa commencé di sang fii ba jamono yi may wax ak yow waaye ñi ngi siy sant yàlla it dogu googu nga xam ni dugge woon nañ ko pour jël dimbali suñu mbokk jaam boo xam ni yàlla daf ko teg feebaru wéré di xel boobu ba tey yàllaa ngi ñu siy sàmm di ñu si musal masuñu see gis lenn lu ñu ragal masuñu see gis lenn lu ñu téet waaye gis nañ si lu ñu yéem ba tàyyi nag jaajëf. gis nañ ci lu ñu yéem ba tàyyi mooy kàddu yi Baye Sidi duñu ko bàyyi ndax mbirum sang dafa laaj ak maandu tegu mat sëkk Baye Sidi ndax sang malade mental ku nekk ko mën yéen ñi nga xamante ni yéen a ci nekk nan ngeen di sangee malade mental. Pape jagle suñu borom dafa am loo xam ne du n'importe qui moo koy def waaw boo xoolee tey suñu descente Kaolack bii passé bi ñu defoon si gàmmu gi tey foofu war na laa yéem parce que man ak Baye Sidi Ndiaye ñoo doon nekk si toilette bi mais gis nga Kaolack li muy rëy li diir bi ñu fa def lépp man maay nekk si toilette bi mais man ba tey mbir moomu damay toog di ko étudier mu jaaxal ma xoolal li ñu jàpp si ay malade mental Kaolack 2 jours man ma nekk ko si biir toilette sonn ma tiitu ma jàqu ma waaw kon mbir mi yàlla mooy jël mbiram rek sédd ko koo xam ni mission bi da nga koy def si ni ko yàlla bëgge parce que yàlla bu la yenee yan moom mooy ñëw yanul la boppam yan bi bàyyi ko say loxo nag nga mën koo téye mais bul jàpp ni yow la mooy li may wax rek association bi kenn ku nekk branche bi la si yàlla teg bul jàpp ni yow la dafa am ku la ko téyal te kooku la ko téyal nag bis boo si gisee sa bopp rek mu ne ko yàllax bàyyi koog yow bu boobaa nga tële dootoo dem nga xam ne du yow jaajëf Baye Pape. jaajëf Baye Sidi kon dañu leen di may benn instant ñu dem seetaan Baye Sidi Ndiaye sur le terrain ni muy def ak malade mental yi moom Baye Sidi Ndiaye ñu dellu siwaat ci plateau bi. Le matin
yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër ma sama njaboot takkale ma sama famille lu ma gode ci mbedd mi lay fanaane ci yàlla bàyyi waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dox toog sa biir kër ut sa njaboot to doo dox ba xoof maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow lii lépp yaa ma ko teg maa ngi nii xametuma lu nëpp wala lu forox lu weng wala lu jub yow sama waay lii metti na ali ma teg ni deli lii metti na ali ma teg ni deli lii metti na feebaru ñu betti ma feebaru yow nit ku bon ànd ak sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci dëkk bu ëllëgee dina leen fa tey leen a mëy bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax ni leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar ni la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay doy leen di xaar sant yàlla rek baay Pape daaw dama toppatoo woon laay pare di jooy ren ma toppatoo laay pare bég di ree parce que xam nga lu tax laay daaw fekk nañ ko ci melokaan boo xam ni ñun ñëpp biñ koy wan ginnaaw jàppoon nañ ni laay du fi defaat weer wu mat kon tey ñu ñëwaat fekk laay mel noo xam ne macha allah moo jógal boppam ñëw toog ñu wat ko sang bi sax billaahi moo doon sang boppam moo doon sang boppam ñuy waxtaan ba ni ñu pare yëre yi moo ko solal boppam te daaw ñetti nit a ko meeb pour ñu man ko solal yëre si biir sang biñ ko doon sang xam na si ñetti yoon waaw dañuy gërëm nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor fii di ko toppatoo parce que chapeau à vous bu ñëpp defoon ni ñoom ñii tey ma ak saa yëkkun ñoo ko gisandoo ku ko gis xam ni jàmbaar la ay descente yu bari moom Baye Sidi Ndiaye nekk ci toilette bi du ca yam sax waaye day bokk ci sécurité bi di encadrer malade yi di encadrer membres yi sur le terrain Baye Sidi bu ñu amee réunion lépp lu ñu am Baye Sidi la ñuy jox kàddu moom mooy ubbi réunion bi ci ak ñaan respect bi nga xamante ni association bi yëpp jox nañ ko loolu nag li ko may dëgg-dëgg moom lañ bëgg a xam yow Baye Sidi lan moo la may respect bi la association bi yëpp jox. waaw loolu si yéen la rek yéen la parce que mooy li ma la wax àdduna amul solo jarul rëy tey mënoon naa ñëw aj sama bopp foo xam ni bu ngeen ma fekk see si sama tolluwaay respect dootul am waaw mais tey ñu bëri buñ ma gisee si association bi dañuy foog ni man ak yéen a maase waaw adduna noonu la fépp fu ñu nekk rek nañ dund fair play bokk ndey bokk baay buñ ko defee rek mageel du dara nit ñi magante nañ si jëmb mbaaye si ruu ñëpp a maase si yàlla kenn magul kenn boo ko tegee foofu rek da ngay mën a dund ak bépp doomu aadama man ni ma mel si yéen laa mel fépp tey foo ma fekk fii si ñi may àndal boo ñëwee si oyof googu nga may fekk kàddu gi nag dëgër na ba boo déggee ma wax da ngay yaakaar ni kii raykatu nit la sax mais bu ñu wéetee bu ñu jëflantee rek nga xam ne ndeke kii li ma doon séentu nekkul ci moom àdduna noonu la amul solo mais nit ki nag dafa war a am caractère boo xam ni moom ngay sàmme sa bopp di ko doxe di ko waxe ba nit ku la gis man la jox respect nit ku nekk it lañ lay respecté day fekk mu nga def ko sa bopp waaw te et puis yéen ñi nga xam ne samay rakk ngeen kenn masuma see wan yaradiku kenn masuma see wax lu ma naqari ànd nag juum te du si mën a ñàkk yenn saa yi erreur am mais nañu comprendre rek xam ne li ñu boole moo waral erreur bi am jaajëf Baye Pape. jaajëf Baye Sidi Ndiaye ba tey yéen a ngi suivre seen plateau jàkkaarloo ak membre association ànd taxawu ñu wéradi di jaajëfal képp koo xamante ni rek mu ngi jàkkaarloo ak ànd taxawu ñu wéradi di jàkkaarloo ak ànd taxawu ñu wéradi ci émission bi nga xamante ni ci la ñu dalal tey kenn ci sunu gan mu di Baye Sidi Ndiaye numéro 2. Baye Sidi Ndiaye numéro 2 ba tey dañuy desandi ci wàllu sang malade mental yi ñi ngeen di sang ñëpp ndax ay malade mental lañ wala ndax xam naa ni ñàkkul ni. yow mi nga xamante ni yaay sang malade mental yi léeg-léeg nga gis loo xamante ni doo ko ñemee wax ku yàlla bind ndax loolu da leen di faral di dal ci duus bi su leen dalee ana nan ngeen koy dundee
Baye Sidi. jaajëf Baye Pape mooy li ma fi waxoon rek dinaa la ko wax malade mental yi ñetti façon ngi si ñetti façon am na koo xam ne yàlla da koo teg feebaru wére di xel naturel kooku ñun association bi liñ si man rek mooy dimbali ko te yàlla tax mais natt bu ko yàlla teg la te gëmatuma ni dina dañ waaw loolu foog ñu koy bàyyi xel am na koo xam ni wàllu buy nëbbatu la yor ji koy dof nañ ma baal si kàddu gi te du dof am na si koo xam ni it jëfandikoo yoo xam ne baaxul moo ko teg tey feebaram boobu ñett ñooñu ñi ngi si biir nee naa la association bi toll nañ si foo xam ne tey fu bëri malade mental la ma ko waxoon man barke laa ilaha illallah du ma caaxaan ñi dimbandikoo alquran moo ko wax de bismillahi bismillahi rahmani rahim wallahu yaxsimuka minan naas yéen nit ñi wax leen ñun ci yàlla la ñuy dimbandikoo voilà képp ku dimbandikoo ci keneen ku dul yàlla nit soo neexee nag nga dimbalikoo ci nit parce que mu leer nit ak jinne amuñu relation xale pour mu leer sax alxuraan waxul jinne nan lay mel dafa wax rek on bilaam bismillah wa maa xalaqtu jinne wal insa illaa liya'buduun bu la waxoon jinne li muy mel rek da ngay topp jinne yéen ñi jaay alxuraan du est-ce que alxuraan wax na jinne ni muy mel day bañ xam nga toog nañ benn bis ma ni la Baye Pape nga ne ma ni la association bi ñi koy jariñ ñi ngi ñëw te duñu doon sax ay membre ci association bi loolu tey mi ngi jóge woon ci kàddu malade mental mais loolu nag dinaa leen dimbali tey lii tax mu continuer sax mooy bennoo bi ñu nekkoon ak yërmande ji bu mu dañ bu kenn xeeb sa morom bu kenn gis sa bopp bu kenn foog ni mbir mi yow la tant que loolu amul rek association bi fu ñu bëgg mu egg fa dina egg fu ko raw waaw mbir mi des na lu bëree bëri lii ñëw nii lancement bi la rek film bi ñëwagul mais buñ ko jàppee fonk ko dëggu gi nga xam ne moom lañ ci amoon démb tey ñu gën ko see defaat kenn bañ a décourager parce que képp koy liggéeyal yàlla di décourager rek sa liggéey des na yàlla da nga koy liggéeyal bànneex di la sa fekk naqar di la sa fekk nga continuer di ko liggéeyal moom mu ñëw indil la lépp loo soxla mu jóg fekk si la mais daal malade mental wax na ma lu bëri te lam ma waxoon maa ngi koy bàyyi xel te malade mental boobu defe naa bokk na si góor gi nga xam ni jàppe woon nañ ko Tuuba ndax biñ ko wotee ba pare moom moo ne yow kese yaa may sang billahi wallahi ma ni ko doo bàyyi kii ma àndal dugg mu ni ma yow kese yaa may sang te nag ma suturaal bi ñu nekkee si duus bi nag wax na ma wax yu bëri yoo xam ni nee naa la lool duma ko mas a wax doomu aadama nañ bàyyi jëf ji di wàcc rek ñuy jariñu te ñu dox te dem. ndeysaan dégg ngeen ko kon du ñëpp ñoo nekk ay malade mental ni ko Baye Sidi Ndiaye waxee lum ñu ci wax war nañ koo mën a gëm yàlla dénk na ko mandute goo xamante ne nii wax dëgg yàlla bu nekkee ci wanag wi sax am na fulla ju toll ni ku bokkul ak moom pas-pas ci duus bi du la may nga egsi fa Baye Sidi lu tax yow léeg-léeg bu nit ki watee malade mental bi ba indi ko ci duus bi bëgg a agsi yow ci sa zone da nga koy tere bu metti sax nga koy tere lan moo waral nga di leen ko tere. waaw yàlla moo suturaal doomu aadama te doomu aadama képp ku ko suturaal yàlla suturaal la que am na nit ñoo xam ne tey maanduwuñu parce que léeg-léegi di nga summi nit fekk si moom débordement boo xam ni loolu boo maanduwul rek jaratul ngay nekk si wanag wi ñun dinañ summi nit di ko sang lu nekk la ñuy gis lu nekk la ñuy gis nga ñetti ñi ñooyam sangkatu néew sangkatu malade mental médecin li ñuy gis dañu war di maandu waaw parce que jëmm yëpp yamuñu nee naa la ñun duus bi Baye Sidi Ndiaye mi ngi dégg li ma koy wax lu nekk la ñuy gis si duus bi ba suñu Kawlax gii mujj rek gis naa benn malade mental si moom loo xam ne ba tey jii daf ma yéem mais jarul wax nañ bàyyee noonu daal yàlla xam na lépp loolu moo tax ak sa duus bi bu ma xasee summeeku ba nekk si toilette bi lu waay di ñëw rek ma kar la nga yem si bunt bi boo paree nga tourné waaw mais am na ñoo xam ne nag dinaa leen bàyyee ñu egsi parce que gis naa si ñoom ak maandute jaajëf Baye Sidi Ndiaye dégg ngeen ko ci kàddu yu gore yooyu nga xamante ni Baye Sidi wax na ko Baye Sidi nag dañuy ñëw ci malade mental yi
sang bi nga xamante ni yaa ngi leen di sang ndax am na ñoo xamante ni benn sang nga leen di sang wala ñaari sang nga leen di sang wala ñetti sang nga leen di sang malade mental yi ñu bëree bëri ci li nga xamante ni mooy commentaire ci YouTube bi dañ koy posé wu di wax ni yéen bu ngeen di sang malade mental boo xamante ni mag la ndax da ngeen koy def ni ngeen di def xale yi wala da ngeen koy sutural wala nan ngeen koy sangee ma ne leen laaj boobu mën naa cee tontu waaye ki ci dàq tontu mooy ki nga xamante ni mooy nekk ci biir wanag bi Baye Sidi dañoo bëgg nga leeralal ñu booy sang malade mental bi fooy tàmbalee ba fooy yem nan ngay sangee malade mental bi moo xam mag la wala ndaw la moo xam nan nga koy def ba mën a am ci moom réussite te du la lor rawatina ndax ba ñu tàmbalee liggéey ba léegi Baye Sidi mësta loru ñu ni malade mental moo ko lor kon amaana am na noo xamante ni yaa ngi koy dundeek ñoom wax dëgg yàlla mu nekk sutura ak respect ak yërmande bëgg nañ daal nga wax ñu nan ngay sangee malade mental bu fekkente ni góor la wala mag nan ngay dundee ak moom ndax da ngay gis li nga xamante ni moom la ko yàlla suturaale wala daal nan nga koy sangee Baye Sidi. jaajëf Baye Pape mooy li ma la wax sànq rek malade mental yi suturam ngay demee ak ñoom nit ki lépp looy def rek di ko defee sutura ak yërmande yàlla dina la si aar ba doo si loru waaw bi si njëkk yàlla la ñu bàyyeel suñu bopp bi si tegu mooy ñun yàlla def na si suñu jeunesse bi ñuy nekk xale affaire armation am na luñ ci def waaw def nañ ci lu bëri kon foofu it dinañ buñ nekk ak malade mental lu mu garaaw si biir douche bi ñun buñ ko tegee loxo rek da ngay gis yàlla mel ni galaas la ko roof mu toog mag ñi ñuy sang it man masuma sang benn malade mental bu doon mag teg bët awraam amul serviette yaa ngi si biir douche bi bu dee mag la dañ koy laxas serviette bàyyi ko tubayam bi nga xam ne moom la sol sax parce que ñetti ndox la ñuy yor si biir douche bi si njëkk moom la ñuy njëkk a def tutti boobu ñuy wax ndox ak eau de javel lay doon moom lañ koy sutti tutti ko ba mu set door a jëlaat beneen ndox ak saabu sang ko ba mu set door a jëlaat beneen ndox ak eau de javel yarandi yaram bi ba mu set waaw bu ñu sangee kaw gi ba mu set li nekk ci kaw ba mu set ñu solal ko mbubb jël serviette bi laxas ko serviette boobu bañ ñu mu tooy ñu dugal suñu loxo suñu biir ak suñu njàmpe fu ñu bëgg a ragg si moom ñu ragg ko ba mu set sotti ndox mu wàcc bu dee mag ñu wàcc yëreem jël tubayam solal ko noonu daal la ñu nekkee bu dee jeunes yi comme ñun nag góor lañ ñuy góor waaw dinañ leen summi sang leen ba ñu set nekk ak ñoom it si waxtaan boo xam ne day jéggi dayo yow dégg nga bu ñu nekkee si biir douche bi ñun ak malade mental yi dañuy waxtaan ba mel ni sax biir douche bi foo moo fu mujj am mais loolu lépp nag système buñ leen di naxale parce que nit doo ñëw fekk ko si tàngoor wi mu nekk nga yor tàngoor bëgg a mën a composer ak moom manta ne nit ki bu tàngee yow da ngay yor glace mën a négocier ak moom mën a kaf mën a ree loolu mu geste boobu gis nga malade mental yi lu ñu ñàkk xel ñoom dese nañu xel parce que tey am na réaction booy def buñ ko gisee rek da ngay gis ñu fekk si la si commencé di kaf ak yow di waxtaan ak yow di ree ba nga dem sax da ngay dem ba foog ni malade mental dina la wax boo xam ni da nga naan kii est-ce que sax dof na mais fekk na dof la lenn moo leen gën a sànk rek mooy amuñu ñu toog ak ñoom waaw mais xoolal temps bi ñuy jàpp malade mental yi ñun téye leen da ngay gis ñu delloo si ba koo si dellu si ba koo si bàyyi sax du bëgg a dem du benn du ñaar ñu jàpp malade mental di nekkoon jógal ñibbi mu ni du ñibbi kon am na malade mental yu bëri dund ak nit moo leen manqué buñ ko amoon rek dellu si waat si société bi Baye Pape loolu la daal. jaajëf Baye Pape loolu la mooy kàddu yi Baye Sidi Ndiaye yi mu am solo lool dañuy ñëwaat ci ñaari point su ko defee ñu yëkkati jataay bi ba beneen yoon deuxième partie ci li nga xamante ni mooy émission bi ñu dalal Baye Sidi Ndiaye dañuy waxtaan ci wàllu def te yàlla tax Baye Sidi Ndiaye daan ci prononcé ay kàddu yu am solo nan la nit ki mën a liggéeyalee yàlla ba la muy liggéeyal yàlla du ci gis boppam te it du ci bëgg aw tur te it du ci bëgg ku ko tudd ngir maanaam loolee mu liggéey sunu borom fay ko ci fay gu kawe ba mu yëg ni yàlla fay na ko Baye Sidi nga wax ñu ana lan mooy def te yàlla tax. jaajëf Baye Pape def te yàlla tax moom wax naa ko fi waxaat ko si nit ki lépp li ngay def te yàlla tax bul ci amati soxla jëf lu mu rëy rëy xamal ni nit jëf na lu ko ëpp ba pare fàtte ko tuddatu ko waaw. ndaxte suñu borom dani booy saraxe sax sa loxo nijoor bi ko téye di ko joxe càmmooñ bi waru koo yëg kon képp koo xam ni da ngay jëf bëgg ku ko tudd
yow jëfagoo te yàlla tax nit ki lépp looy def bëgg ku ko fësal ku ko wane kooku yàlla ñëwagul nit ki daal li muy jëf te yàlla rekk tax bu gisee nit ñi jëf ko bu gisul nit ñi jëf ko xoolul ku ko si gërëm xoolul ku ko si xarab def te yàlla tax bëri na ñu koy wax départ yi duñ ko terminer waaw te yàlla finition lay fay mbir moo gis départ day yomb mais finition àggali dafa jafe ñu bëri nag si finition la ñuy daanoo parce que mën nañoo départ mais du ñu arrivé kon nag def te yàlla tax dafa laaj finition laaj départ laaj finition waaw tey boo xoolee association bi am na membre yoo xam ni nekkoon nañ si doonoon si ay leader yu am doole ana ñu tey génn nañ si am na ñoo xam ne ñi ngi si ba tey depuis départ ba tey lu neex lu metti fekk na leen fi lu neex fekk na leen fi mais du mas a tax ñu reculer te bu delluwaatoon ba mettiwaati du ñu dellu ginnaaw loolu man leer na ma sa la ñuy nekk dee moo leen siy jële ñooñu nag ñooy def te yàlla tax booy def te yàlla tax bu neexee toogal bu naqaree toogal lu la fa waay mën a def lum la metti jàppal ni defaloo Pape Niang jàppal ni defaloo Baye Sidi Ndiaye jàppal ni defaloo Paate defaloo keneen waaw yàlla ngay liggéeyal te yàlla moom moo am fay kenn mënta fay kenn ku dul yàlla te yàlla nag nee na du ma jël benn jëfu doomu aadama di ko jaawaleeg jëfu kenn waaw jëf lu mu rëy ki ko jëf doo nga koy fayu li mu néew ki ko jëf moo koy fayu kon nañ dox te dem waay jaajëf nañu dox te dem te dara du ñu téye nag dañuy dem ndax liggéeyub yàlla la ñu sóobu te fii ak amuñu ngërmande yàlla du ñu tàyyi du ñu bàyyi bu ñu sonnee sax du ñu sax noppalu di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi suivre association taxawu ñu wéradi TV ci réseaux sociaux yi ak fu mu mënti doon ñuy partager vidéo yi di abonné ci chaîne bi ba noppi di bës ci cloche de notification bi Baye Sidi Ndiaye problème bi nga xamante ni tey moo lëmbee àdduna muy liggéeyante bi naawlante bi yàqalante bi ba malade mental yu bëri buñ dajeek ñoom ci terrain bi dañ leen a liggéey te da ngay xam ni kii dañ kaa liggéey Baye Sidi Ndiaye lan nga ñuy wax dëgg-dëgg nga delloowaat xelu nit ñi ci àdduna bii ñu nekk dafay jeex te ñun ñi fi ñëwit dañuy jeex nañu fexee jeexal suñu dund gi ci ku dul jeexal dara te kooku ku koy liggéeyal da ngay fàtte sa démb fàtte sa tey ngir xalaat sa suba ngir mu mën laa fay àjjanay firdawsi Baye Sidi liggéeyante bi Sénégal dëgg-dëgg lan moo ko waral. waaw. Depuis kañ yaa ngi fi. yàgg naa fi de. waaw. lan moo lu tax nga jóge sa kër benn ko rek. problème rek. problème mu lan. problème kër rek. kër. waaw jékki-jékki dem rek taw xam foo jëm rek. allahu akbar jaxase la rek. ngay dem rek. ba xamatoo foo toll rek nga biir toog. liggéeyante bi li ko waral mooy nit ñi dañoo delloowul seen xel si yàlla xam nga ñàkk dund yàlla ñàkk delloo sa bopp si yàlla ñàkk fàttaliku démb tey dina jural nit lu bëree bëri dina ko jural doomu aadama da ngay xool ndax bi nga fiy ñëw est-ce que indi nga dara bi nga ganesee àdduna liñ la laxase sax ay nit a ko jël morso yooyu ñëw may la ko ñu laxas la ko kon indi woo fi dara bis booy dellu doo fi yóbbu dara étage yi oto yi milliards yi lu mu bëri si banque bi tey bis buñ nee sa ruu gi tàggaloo naag sa jëmm ji alal jooju keneen moo koy moom kon ana lan moo fi jar liggéey doomu aadama te yàlla ne lépp lu ma bind doomu aadama moo ma ko gënal waaw yow nit jëloo si doomu aadama boobu sa xel dara nekkul si doomu aadama boobu lu dul yàq dundam sonal ko teg ko coono defoo ko sa bopp nga ko def parce que moom gën na la demin tey nit kooku nga détourné yàq dundam lépp loo xam ni si lu bon lu mu waroon a am si kaw suuf la yow la ko yàllay viré lépp loo liggéey yow si lu baax moom la ñuy jël di ko viréel kon gën na la demin yàq nga ko fii mais raw na la fa ñu jëm kon Sénégal tey nit ñi nañu delloo seen xel si yàlla fii loo fi am doo ko yóbbu nit juróom la am ci boppam bi si njëkk alalam njabootam yàpp yaramam jëfam ruwam nit ki bu faatoo suñu borom day jël yàpp yu jox sax yi ne ko lekk leen ko jël yax yi dénk ko suuf si ne alal ji na ko sa njaboot jël lekk ko te buñ la si gërëm ndax liggéey fàgguwoo ko fi yàllaa la ko jox moomoo ko yàlla nee na ñaar la moo ma amal solo ñoom laay jël muy jëf ak ruu ñoom ñooy yéeg fekk si ma
nee na bu jëf ji baaxee ma tàbbal ruugi si place bu ñu gërëm bu jëf ja ñaawee ma tàbbal ko fu ñu gërëmul kon doomu aadama yi nañu delloo si seen xel alal ji lu mu bëri bëri demul si yàlla yàlla nee na soxlawuma seeni alal soxlawuma seeni doom lan la soxla xol bu set waaye nañ jéem a setal xol yi te bàyyi liggéeyante bi nañ jéem a setal xol yi bàyyi bët yu ñaaw yi ñuy xoolante nañ jéem a sotal xol yi bàyyi yàqante bi boo xoolee Sénégal tey yàqante sosalante képp moo ñu sonal li ñu dal yëpp ñun nit ñi ñoo ko teg suñu bopp gis nga metti àdduna bi buñ ko giiñ kenn jikko yi ñoo yàqu jikko yi nag foog ñu defaruwaat àdduna bi door a mën a tegu si na mu meloon démb lépp yomb ñu jaajëf émission bi nga xamante ni ci la ñu dalal Baye Sidy Ndiaye numéro 2 wax dëgg yàlla rotal na fi ay kaddu yu am solo moom Baye Sidy te xam naa ni képp koo xamante ni yaa ngi toog ak sak njaboot wool ñëpp ñu ñëw teewlu kaddu yi nga xamante ni moom la Baye Sidy Ndiaye yëkkati kaddu la yoo xamante ni mën na jariñ fii ab jaam ba junniy at ci kanam kaddu yooyu dootu fi deñ ndax mi ngi nekk en direct ci YouTube bi nga xamante ni mooy chaîne association taxawu ñu wéradi Baye Sidy Ndiaye mu mel ni ginnaaw bi nga xamante ni malade mental yu góor yi am nañ ay coono yu métti yu ñuy dund ci mbedd mi waaye malade mental yu jigéen ñi nag ñu leen di fekk ci mbedd mi di leen sàkku di leen gaañ nga yaakaar ne ñiy jëf-jëf yooyu ñoom ñoo feebar wala malade mental bee feebar malade mental bu jigéen bi am problème ñu génne ko ci kër gi abandonné ko mu nekk ci mbedd mi nga fekk ko fa yërëm ko nga war kaa yërëmatoo ko sa xel nekkul lenn lu dul sàkku ko di ko gaañ te jamono boobu xamoo ndax mi ngi biir buy metti lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy jëf-jëf yooyu noonu ak lan moo leen ci mën a xaar ëllëg yomal xiyaam gi ñu réere waaw foofu li ma siy wax man dama ni tey bu ma amoon sañ-sañ sang bi dañ koy changé dañuy jàpp ñi solo bañ ni ñooy nit di leen sang ñi nga xam ne dañoo sol ay sagar bañ ni dof lañ ñu def ñooñu nit ñi parce que gis nga feebaru xel du question que ku sol ay sagar nekk si mbedd mi nit mi ngi solu ba rafet yor oto yor kër yor njaboot te fekk moo gën a dof ñëpp parce que ki nga war a yërëm yàlla teg comme feebar ba mu génn nekk si mbedd mi yow war nga am beneen bët boo ko xoole lu dul bàyyi ba guddi dem di ko sàkku ji bu doon sa rakk bu jigéen la doo dem sàkku ji ko bu doon sa waajur la doo dem sàkku ji ko te malade mental yu jigéen yi suñuy yaay ak suñuy rakk ak suñuy yaay doo nga nekk si mbedd mi di nga jàpp malade mental bu jigéen boo xam ne dalay leer ni kii mat na la waajur nga jàpp malade mental bu jigéen boo xam ni dalay leer ni kii tey mat na la rakk kon tey ñi si biir kër yi ñoo feebar mbir mi nañ def attention de gis nga ñee dañoo làq ngërmande suñu borom parce que gis nga nit koo xam ne tàggoo naa xelam te yàlla moo ko teg kooku suñu borom teggil na ko lépp waaw yow mi nga xam ne nag yàlla dalaa bàyyeeg sa xel nga war a fekk kooku si mbedd mi tane ko dimbali ko bu fekkee nag yow yaay dem bay jëf-jëfinu mala demal sëy ak malade mental bi ngir lan sëriñ bi moo la ko digal ne la di nga am alal demal si ray malade mental bi jël deretam parce que dafa am sangat boo ko war a booleel demal dagg baaraamam parce que dafa war a am noo mën a def ba gañe lii ngay wut waaye nit ñi nañu delloo seen xel si yàlla doomu aadama du fawukaay te ku mënta bind fépp kawar waroo rey waroo lor nit ñi nañu bàyyi loolu xel yàlla bi muy liggéey doomu aadama daf see sonn temps la jël xoolal bind bu rafet bi taxawaay bu rafet bi ba ku gis nit sopp ko bëgg ko yàlla jël tempsam sonn si loolu lépp yow doomu aadama nga xëy benn bis ne da nga koy yàq waaye boo rawee di mbër te manoo jaar foo raw yàlla yàkkamtiwul te du juum te du jaawale lépp lu waay def muy neex toogal si sa séesu bànneex boobu lépp si naqar lay mujj ak i jooy jaajëf lépp ci naqar lay mujj ak i jooy mooy kàdduy Baye Sidy Ndiaye numéro 2 Baye Sidy Ndiaye dañuy ñëw ci cas yi nga xamante ni ñoom nga gën a remarqué sur le terrain muy cas yi nga xamante ni mës nga leen a toppatoo wala mës nga ànd ak association bi bàyyi nga leen xel ba foo toog sa xel du dañ mukk ci ñoom cas yooyu bu fekkente ne am na ñaata cas la ak kan la woon ak lan nga ñu mën a wax ci ñoom pour ñu mën a dellu siwaat ci ñoom. waaw jaajëf Baye Pape cas yi moom ñi ma si remarqué bëri na si mais daal cas bi ma gën a sonal man Baye Sang Yaram si la bokk parce que Baye Sang Yaram dafa njëkk a tooyal xolu association
boo ko fàttalikoo suñu première descente boobu ñu def keroog Matar Faye jooy na jooy yoo xam ni nit masu koo gis si kaw suuf yow jooy nga jooy yoo xam ni nit masu koo def si kaw suuf jamono yooyu association bi man maa si dëgëroo na ko su néew mais dem naa ba mujj gi man maa leen dàq jooy man xawma loolu lan la waaw dem naa ba mujj gi man maa leen dàq jooy waaw lu demee ni Baye Sang Yaaram lu demee ni ka Faat Bintu Saaña lu demee ni suñu waa ji yoroon tànk bi Ibrahima Samb lu demee ni laay bu Tiwaawan waaw moo tax jour bi nga ma woowee ne ma laay gis nañ ay mbokkam te war ngaa bokk si ñi koy yóbbu dama si amoon fierté am ci kontaan mais comme que laay ay mbokkam gis nañ ko rek maa ngi sant yàlla dolli ci li ma ko doon sant di gën a wax alhamdulilah kaa yi si mbedd mi yëpp yàlla nañ gisa seeni mbokk noonu waaw mais laay daal doonoon na koo xam ne it marqué na ma te doon naa ko bàyyi xel lu bëree bëri kaa yooyu daal marqué nañ ma waaw jaajëf. dëgg la kaa yooyu marqué nañ ma mooy kaddu yi Baye Sidi Ndiaye ana lan mooy kaddu yi nga xamante ni moom ngay dénk askanu Sénégal yi nga xamante ni ñi ngi lay seetaan ana lan ngay dénk membre association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñi nga bokkal liggéey bi kaddu yi nga leen di dénk tañ koy xaar ci yow Baye Sidi kaddu yooyu lan lay doon. jaajëf waaw li may dénk Sénégal gépp di ñaanal ñëpp jàmm te yàlla jàmmal ñu continuer si yërmande parce que réew lu koy doxal rek mooy yërmande ñi manul jàppale ñi man koo tane nga dimbali ko te yàlla tax képp kuy jëf-jëf jooju moom bul am dara looy ragal si sa dund waaw loolu laay ñaanal Sénégal jàmm tawféex yàlla defal ko ñëpp réew mi jàmm yàlla wàcce ko fi ba liñ fi yaakaar di ko fi xalaat lépp dara du fi am li may dénk waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di leen jéggalu bi si njëkk parce que membre bu toll ni man du yoon ma toog sax semaine bu mat te kenn dégguma si biir association bi mais nag du jikko jamono la rek li ma leen wax dama yor liggéey yoo xam ni si la sama njaboot di suturloo man si laay suturloo xam nga bayu maraîchage temps bu ndaw la yàggul temps boobu heure bu excès rek dañuy am ay gàllankoor yoo xam ne dinañu téye ba du ñu mën a ñëw si terrain bi mais yàlla def na temps boobu mi ngi commencé di wàññeeku tàngoor bi buy dugg si dinañ am jot dina fekk bagage yu bëri rangé nañ ko di xaar déwén incha allah di ziar association bi di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn ku lim doo juum waaye da nga dul matal waaye maa ngi bëggee association Ànd Taxawu Ñu Wéradi waa diaspora bi Ndeye Fatou Diop si maa ngi lay nuyu di la ziar xam naa ne tey boo ma gisee sa xol dina sedd waa diaspora bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar waa Sénégal ñëpp sama gaaye namm naa leen yéen a ma gën a xam moom du ma lim kenn jaa ngeen jëf. jaajëf mooy kaddu yi Baye Sidi Ndiaye numéro 2 ñu am mbégte ak bànneex ak xol bu sedd lool ci àndoon ak yéen ci émission jàkkaarloo ak membre association Ànd Taxawu Ñu Wéradi Baye Sidi Ndiaye yëkkati fi ay kaddu yu am solo ñu ànd ak moom dem sur le terrain liggéeyal yàlla ci jaamam ñi ngeen seen ko noonu moom Baye Sidi Ndiaye képp koo xamante ni nag bëgg ngaa soutenir Baye Sidi Ndiaye numéro baa ngi noonu di 77 391 80 24 moo xam da ngaa bëgg a jënd ci li nga xamante ni moom lay jaay muy li nga xamante ni moom lay bay moo xam nawe la moo xam supame la moo xam basante la moo xam gerte gi nga xamante ni sax mbayum noor lañ koy bay moom Baye Sidi Ndiaye mii maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre vidéo bile loolee moo di numéro Baye Sidi Ndiaye képp ku am machine bu mën a bay baax na ci moom képp ku am groupe buy mën a xëcc ndox baax na ci moom ndax kat kii bu yàggee ci dëkk bi Sénégal dana am ndam ndax moom Baye Sidi Ndiaye ci liggéey rek lañ ko xamee muy liggéeyal yàlla ci jaamam ñi nag ci malade mental yi taxaaru ci fay yaakaaru ci fay moom Baye Sidi jël tempsam ñaqam tal moom mooy def li gën a métti sur le terrain mooy sang malade mental nekk ci wanag wu tàng jër 24 heures sur 24 Baye Sidi du tàyyi du sonn du bàyyi lépp mu ànd ak ngorom ngir suturaal ñi nga xamante ni ñooy malade mental yi Baye Sidi ni nga suturaalee malade mental yi ba kenn du gis seeni awra yal na la ko yàlla suturaalee li ngay taxawoo malade mental yi ba ñëpp di am ndam yal na la ko yàlla taxawoo yàlla boo yàqu yàlla boo sonn yàlla boo jaaxle yal na la sunu borom defal mboole mi ngëneel ak i ndam association
ànd taxawu ñu wéré di fii la ñuy yemale 3e numéro bi nga xamante ni ci lañ doon dalal membre association bi émission bii di ñëw ki nga xamante ni moom la ñuy dalal soxna la mooy ki nga xamante ni mooy yaa mbayang nekk ci diwaanu Italia nekk fa di liggéeyal association ànd taxawu ñu wéré di liggéey bu am solo ba mu ñëwee Sénégal ak léegi bàyyiwul benn yoon guddeeg bëccëg suba ngoon fu terrain bi nekk rek ma nga fa di liggéeyal yàlla moom yaa mbayang émission boobu dana am solo tey ngeen di dégg émission boo xamante ni dañuy lakk ay italien ngeen dégg ko am ànd taxawu ñu wér di la solution des malades mentaux ba beneen yoon ci beneen invité jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wér di man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti